commencé ko fii ba ci cati tànk yi sa làmmiñ di daw ci loos gi fii wàcc fu ne nga dugg gis nga boo nekkee di jëfandikoo sa làmmiñ di jëfandikoo say loxo ba nga xam ne moom lalli na darab bi en fait man dama bañ ngeen lal darab bam nice ngeen laalante ba pare mel ni ñaar nit tëdduñu woon warul demee noonu kon am na ko tële danga koy jàpp point ba mu lalli darab bi di pël ngegenaay di yuuxu di tàpp sa ndong li ba nga xam ne saw na benn mu doon saw ba pare ma dugal foofu benn affaire yéen jigéen ñi Sénégal Gambie da ngeen am kersa ba ci kaw lal bi yéen ak seen jëkkër da ngeen di am bànneex di ko naj ngeen am kersa bu leen di iñaanee bànneex yuuxul bu ko laajee saagaal bu ko laajee duural dalli lal bi saw ko olof dafa wax benn wax ju rëy te du ngeen ko dégg man boroom xam-xam bi maa ko xam boo daan dem mag ñi nan tey dañ la daan wax na yàlla na sa lal tilim yàlla na sa lal tilim ñaani saalum saalum la xam nga lu mu firi mooy yàlla na nga am jëkkër ju dëgër mu lay laal ba ngay saw lal ba tilim na yàlla na nga am njaboot ñuy saw lal ba tilim na yàlla na ngeen nekk di am kàttanu laalante ba lal bi di tilim parce que sperme sobe la tilim la mag ñi ñaan gi yëpp la ñu mbëbëstal na la yàlla na sa lal tilim xam nga wax ji mosu leen koo xam sëriñ bi moo ko xam man maa gaay yi du benn suma xam-xam dafa kawe kon mag ñi suñu ñaanee yàlla na sa lal tilim ñaan gi li mu ëmb bari kon jigéen ñi bu leen di nay waaye da ngeen di nekk ak góor ngeen di bañ a yuuxu naan su ma yuuxoo dama tuuti déedéet jamono boobu yàlla ak yuuxu islaam bi ñu gëm muy lislaam daf ne boo nekkee ci kaw lal ba ca bànneex loo diggee rek duñ ko jàpp du dëgg loo mayee yaa ko moom waa su lislaam demee ba comprendre doomi aadama ci situation boobu waaye yaay kan ba ne doo yuuxu dafa am ñuy war a saw leen sëriñ bi nee na ngeen saw foofu la ngeen toll saw la laaj jaamu yàlla foofu noonu ci instant boobu mooy saw jaamu yàlla mooy yuuxu du allahuma arzuqna lu kenn xamul loolu ku am dal moo ko mën koo xam ne laalante woo ngir bànneex waaye da ngay jaamu ji yàlla kookoo mën a tiim daanu nam neexee nga naan allahuma arzuqna bilaada nangam oh sëñ bi nekkul ci yooyu man daa c'est bon mais yëpp loolu nga mën defal li nga mën waaye nag boo demee ba am dal ba jege yàlla ba nga xam ne tey yow da ngay lekk te doo xiif lekkoo pour suur da ngay jaamu yàlla da ngay faju ji ngir topp sunna loolu étape la ñoo mun a nekk di waaj a daanu di xalaat lu ñu war a jàng mais nit ñu suufee ñu mel ni man ak yéen bu leen nekk ci sax yu ñu war a jàng yu ñu war a tari daanu leen rek naturellement bu laajee lalli darab bi lalli leen bu laajee yuuxu sëñ bi nee na yuuxu leen bu laajee màtt leen mais ndànk am na ñuy màtte wala nga jël ngegenaay bi taf ko sa kanam yuuxu bu laajee sawal soo paree nga delluwaat nit normal waxtaan kafre mais bu leen di iñaane yuuxu yéen góor ñi tam da ngeen a sëkk léegi-léegi góor ñi jàpp leen point nga naan di ko naj pour ngeen wax iñaane ngeen ko seen jabar yi da ngeen di naj bànneex bi bugguma loolu bànneex da ngeen koy bàyyi mu ñëw naturellement il faut laisser les bànneex viennent naturellement donc góor ñi nga xam ne xoolal góor ñi nag bu fekkee ne ñi la koy aaye la naj la bànneex da ngay jàpp ba mu yàgg ñu ne la bàyyil yaa ngi may gaañ arrêté bul arrêté jàppal foofu